nga ne mu ngi ci lan. mu ngi ci 5e mois. voilà. ban mois lañ nekk nii. bii xam nga déjà 5e mois bi ci yoon war na mën a jeex ñaar. 5e mois ban. bii xam nga bi ma doon jaay fan yi. ñu ngi ci ban mois. ñu ngi ci 2016. ñu ngi ci 2016. waaw ci ban mois. wala xaw mois bi day waaye. février 2016 février. mooy 2e mois mars. waaw mooy 2e mois. waaw wala bisi crème bi. waaw. fii nii la date bi war a nekk. bu dee bisi crème normal. mooy li ma la wax nag. moo tax ma ne la déglu ma wax la rek waaw léegi déglu rek. yow ki la ko jaay. waaw daf ko antidaté waat. waaw mu ngi ko antidaté. waaw. le 5 maanaam. waaw avril. la ko antidaté waat. waaw maanaam affaire bi. waaw jeex na. waaw mois bii la war a jeex. maanaam yii nii mois bii la war a jeex jënd naa ci léegi benn. waaw bii nii. waaw jënd naa ci léegi benn mois bii la war a jeex. maanaam xam nga pourquoi léegi ngeen wër di ko jaay te lii 300 la war a jël. xam nga bii. ngeen wër di ko jaay man bi ma jënd ngi nii. voilà man nag. mois bi non defal nànk defal nànk defal nànk mois bii la war a jeex. samedi. maanaam mois de février la war a jeex. waaw maanaam lekk bala nga koo jaay. waaw bu desee weer. waaw da nga ko war a sànni. xam nga bii. waaw bii fan yii. waaw man laa doon jaay. waaw léegi yow lu tax ngay jaay lu périmé bi. léegi bii nag maa ngi ko jëndee sànq léegi ma ko jëndee sànq man sama njaay man lu jug rek maa ngi si. mais yow li ngay jaay yow leer na la ne baaxul. xam nga nag kaay nag xam nga man bi ma ko jënd bi ma ko laa jël. bi ma ko laa jënd ma kaa xool ba pare nii date bi nii doon koy jël. yow kon gis nga ne date bi baax na. 5e mois. voilà 5e mois. waaw te yow leer na la date bi dañ koo antidaté yow xam nga ne dañ ko bindaat. moo tax man bi affaire bi jaaxal bi ma ko jëlee nii. waaw fii bi ma njëkk a jaay nii. waaw wala fii. waaw la date bi nekkoon. waaw lu tax léegi nga jënd ko. man nag loolu nag ma ne xam naa bi ceeb yi. ñoo niroowul ndax li date bi nekk fii. loolu jaaxal ma trop. moo tax nag ma ne la bii moo tax ma ne la bii li tax ma jënd ko. léegi yow ñi nga xam ne ñooy defar lii looy wax ak ñoom léegi waxal ak ñoom. léegi may wax ak ñoom. waaw comme ça comme périmètre. waaw yu périmé bi ñu wër di ko jaay di ko écoulé. ndax loolu déjà ñoom mën nañu say am problème benn man tam aussi tam ma ñoo am problème. yow kon yaa ngi sóor koo jaay biiram métti. voilà moo tax nag ma ne la yem ma si benn prix lii daal yem ma si benn bagage. jërëjëf.